Assalamu alaikum mbokki internet yi, assalamu alaikum yeen ñi baaxol di ñu sétane ci seen chaîne Reflet TV. Tay ñu ñëw ci marché bu luma bu geewul tombé ak lundi. Bu ngeen xolé xamni ñu ngi ci jamono coronavirus. Di coronavirus nek mbass mo xamni ci ni dafa la secteur yu bari ci suñu walu réew. Bokku na ci ci secteur économie bi mbass mi laal na ci lu bari. Tax tay ñu wara dem jakonté ak jakarlok ak ay nit. Laaj leen, posé leen ay questions, dégg leen suñu micro pour waxtaan ak ñoom si exactement ban enjeu le coronavirus bi causé si walu kom-komu réew bi nii. Rawatina fii si diwaanu Nguma Géoul. Kon mbokk yi ñu ngi leen ñaan ngeen ànd ak ñun ñu déglu ñooñu noonu ci kanam. Waaw, kon mbokk yi ñoo ngi si marché volaille bu Géoul. Ñu ñëw certifié ki nga xam si ni liggéeyam dafa màcc si walu jënd ak jaay, walu ganaar, walu mala bu mu si mënti doon moom da koy jaay fii nii mu nekk ay pigeon. Ñu gën ko xam si Badagay. Badagay di yëngatu ci loolu noonu. Ñu war a tem dégg ko suñu micro pour laaj ko ban impact la COVID-19 bi am ci walu liggéeyukaayam. Kon ñu dem. Kon Bada, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Noo def ak liggéey bi? Waaw Maas, ñu ngi leen di nuyu di leen fay. Alhamdulilah, ñu ngi ci kawam. Bada, tey ñu ñëw seet si woon leen pour xam COVID-19 bi di nekk mbas bi ban impact la am ci seen walu liggéey. Waaw, c'est que COVID-19 bi moom je sais que secteur yëpp la laal, mais rawatina ñun nga xam ne par exemple dañ doon dem ci marché yi di jënd ginaar ñëw di ko ravitaillé waa Dakar. Xam nga comme dañoo tëj région yi kenn mënatula génn moom, loolu moom day xaw a métti ci ñun. Loolu moom luñ constaté la daal. Bada, bi COVID-19 bi amee seen ci walu liggéeyukaay ñu lépp bloqué, crise bi nan ngeen ko dundee, nan ngeen ko surmonté? Bof, metti na metti parce que COVID moom li ma la wax rek secteur yëpp la laal ci Sénégal. Metti woon na trop nag, mais xam nga rek Sénégalais moom day débrouillé. Peut être doon nañ am yeneen moyens yu ñuy jaar ba ginaar yi di ñëw ci ñun, ñuy xool nu ñuy subvenir à nos besoins. Mais metti woon na daal, metti woon na. Waaw, moom metti woon na. COVID-19 bi ñi ngi gis wàllu ñuy dimbali ñenn ñi, est ce que yéen jot ngeen dimbal? Waaw, xam nga ndimbal moom peut être nit ñi jot nañ ndimbal, mais man bu dee Bada en tant que tel moom wax dëgg yàlla jotul benn ndimbal. Waaw, parce que man moom yow xam nga ma daal. Waaw, bu dee Bada moom en tant que tel moom wax dëgg yàlla xam nga man ni may dundee yow xam nga ko daal, jotul benn, wax dëgg yàlla jotul benn ndimbal. Bu dee tamit ndimbal boo xam ne c' était spécifique pour jaaykatu ginaar yi, loolu moom amu fi. Waaw, amu fi. Non amu fi. Xëy na ndimbal yi maire yi doon def ak yeneen bonne volonté yi ñu doon def ak affaire yooyu, mais bu dee loo xam ne ni c' était destiné uniquement pour ñi nga nekk fii ci poulaay bi moom yooyu wax dëgg yàlla amul. Non. Waaw, kon mbokk yi mi ngi noonu. Tey ñu seet si woon Badagay mu nekk jaaykatu ganaar fii nii ak yeneen mala aussi tamit yoo xam si ni Bada daf koy jaay. Dégg ngeen li mu wax ak ñun, bu fekkee ndimbal la ñoom jotuñu ci ndimbal bi, surmonté nañ ko tamit aussi. Mais tamit ñu ngi sant yàlla rek parce que moom jàmbaale aussi tamit si domaine boobu noonu. Moom fekkoon na ko muy dimbali, fekkoon na ko aussi tamit muy jàppale ñu bare. Kon xam naa dañuy doxantu dem seeti ñëwaat ñeneen. Waaw, ñoo ngi fii tey si Pape Mbodj, ñu gën ko xam Mbodj si Ciseaux d'Or. Pape Mbodj, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax di leen siyaare ñëpp. Mbodj, ñu bëggoon a xam COVID-19 bi ban impact la am ci sa wàllu liggéey en tant que tailleur. Waaw, benn waar la parce que comme feebar bi moom bi mu wàccee dañu arrêté programme yëpp. Te maanaam tailleur moom lu ci bari liggéeyam programme yi la ëpp quoi. Te comme dañu arrêté ndaje yi, arrêté njënte yi. Lépp programme boo xam ne day maye dara ñu arrêté ko. Mais nag sant yàlla quoi, doy na waar, mais sant nañ bu wér. Crise bi nan ngeen def ba surmonté ko? Parce que métti na woon na ci ñëpp quoi, mais ci tailleur yi moom xam si dañ daan ñu si ëpp bokk dañ daan lijjanti le seen dépense quotidien le jour au jour. Nan lañ surmonté crise boobu noonu? Waaw, mais xam nga rek comme situation oblige te nit ku ne maanaam natu wërsëg rek tamit du lu jaam ci sababu yàlla koy sotti sa ndab. Maanaam da ngay nit ñi ñun ñooy comprendre rek boo ki nga nekkal. Bu la comprendre nga xam maam li ma suñ borom daal moo ci ëpp solo quoi, looloo ci am quoi. Ñuy dégg aussi tamit ay milliards voire des millions aussi tamit yoo xam si ne ñu ngi koy dimbalee yenn secteurs yi. Est ce que yéen jot ngeen seen wàll ci loolu noonu? Loolu nag moom naa téere dañ leen ci fàtte. Te maanaam booy xool secteur bi mu gën a laal téere ci lañ bokk quoi. Mais maanaam doo dégg sax gars yi bu ñuy lim ñi ñuy dimbali ubbi téere yi quoi. Xam naa it maanaam organisation bee def rek moo tax gars yi sóoruñu leen quoi.
loolu lay doon. Kon tey boo amee message booy lancé ban message lay doon wala tey loo bëgg kaas wala loo bëgg a ñaxtu. Waaw moom xam nga maam loo xam ne suñ borom a ko doxal li ñu ciy ñaxtu maanaam du doon lu bari quoi man wax dëgg yàlla aw ma ci ñaxtu quoi parce que comme suñ borom moo ñu teg natt bi dañ koy nangu parce que dañ leen ni bëy li mu daan dunde ba sax sikkiri pour connee mën na cee dund ba dee teg nañu wàcce na fi natt bi mais wér gi comme mi ngi am rek ñun loolu la ñuy sant quoi moom may nañu wér ñu ngi taaba di ci génn bis bu ne ñu ngi sant suñ borom daal li ñaan feebar yu jógee fii ci jàmm bañ delluwaat ci activité yëpp. Mbokk yi dégg ngeen ko ni mu réagir si COVID-19 bi kon ñu koy sant di gërëm moom Pambodj ñu koy wax Pambodj à la Ciseaux d'or. Waaw mbokk yi ñu doxantu ba ak si fii nii ci arrêt bu Géwu mu nekk ñu tasant fekk ki nga xam si ni moom mooy Pape Loum ñu mu nekk transporteur nekk chauffeur bu mag fii ci wàllu Géwu Loum ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax. Lum mbas mi di COVID-19 ñu xool gis ni touché na lu bari mais transport bi aussi bokk na ci lu mu touché yan jafe-jafe ngeen jàkkonteel nan ngeen ko dundee. Waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax te di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw di wax ni mbir mi moom du ma ne ñun sëfër yi kese la laal waaye àdduna bépp laal na leen waaye ñun sëfër yi nag ñun ñoo ci raw wax dëgg yàlla parce que ñun lépp suñu mbir daanaka dafa xaw a doy waar ba dañ ñoo xaw a seetaan ci côté bu bare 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 surtout fii ci Géwul ndax ay jàmbur yàlla sunu borom kese moo ñuy dimbali sax léele suñu mbokki safar yoo xamante ni léele daan nañ fi jaar muy safaru kam yooyu dañuy dimbali dañu may dara ñu yor ay bool ak affaire yooyu daan ci kii mais ba fii ñu waxante ak yow ci jamono bi ñu toll nii amul kenn kuy taxaw ni safaru ngumba am na kenn ku ci jàpp amul kenn te ñi fi nekk di wër ñëpp yàlla xam na ni amul kenn koo xam si ni gis nga sa bopp ci mbir bi affaire bi commencé léegi. Kon mbokk yi gis nga ñoo ko déggandoo mu nekk témoignage bu am solo bu daw yaram aussi tamit ñoom ñi nga xam si ni dañ doon xëy di wër dépense buñ xëyee suba joxe ci dépense boobu noonu amuñu benn yoon koo xam si ni épaulé na leen mu nekk lu mette loolu ñu ngi lay siyaal bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan ni di am yaakaar que ni vidéo bi dina yegg fu mu war a yegg aussi ñu si war a jot aussi tamit ñu jot si. Salaamaaleykum waat encore. Sidi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ñu lay dellu ziar baax. Mbokk yi ñu wax leen ni moom aussi tamit mu nekk commerçant bu mag a mag di jaay wàllu accessoire téléphone jëm si wàllu ordinateur télévision et cetera. Sidi mbas mi di COVID-19 nan ngeen ko dundee jafe-jafe ngeen si am. Waaw ginnaaw bi ñu sëddee yàlla jëlati jëlati bi sant Serigne waa ñaari waajur sant Serigne Touba bu wér. Mbas mi moom nañ koy dundee daanaka àdduna bi yëpp noonu lañ koy dundee ndax met na ci yëpp. Ndax boo xoolee ci muur yi nga xamante ni dañ naan liggéey te liggéeyatuñ tëdd seen i kër kon ñooñu met na ci ñoom boo xoolee ci transporteur yi nga xam ne ay safar lañ toog ay mois tamit liggéeyul woon toog seen i kër ñooñu tamit met na ci ñoom du dëgg ñun commerçant yi tamit met na ñoom parce que am na jamono oto demul oto ñëwul bagages yi nga naan soxla donc bëgg doo ko am xam nga ñu tëj luuma yi tëj marché tëj lépp mais nag met la lool waaye sant yàlla parce que loo xam ne moom àdduna bi yëpp la moom da ngay ànd ak ñoom lépp rek te sant yàlla te xam ne lu suñu borom indi la yàlla nga ko suñu borom jeexal mais met na foo ko takk moom wees na mais ñu ngi sant yàlla baax na ndax ñiy feebar gënuñu leen ñi ciy dem gënuñu leen kon nañuy gëm yàlla sant suñu borom rek te suñu borom mësal ñu ci te teg ko fi ak nu mu gën a gaawee. Yéen commerçant yi Sidi est ce que jot ngeen benn dimbal boo xam ne si ni gouvernement wala tey bonne volonté yi jàppale nañ leen loolu noonu. Non commerçant yi moom gars yi sax dañu bàyyiwul leen xel ndax boo déggee ma ne bàyyiwul leen xel moom. Man li may dégg lépp gars yi di ko wax dégguma ci ñi tuddi benn commerçant dégguma ci loolu wala ñu ne commerçant yi lii wala commerçant yi laa te tamit commerçant yi comme ñeen lañ la quoi noonu lay mettee parce que dañuy jënd ak jaay rek di door daax yaa ma gën a xam.